Kidi Saikou Saidy Saikou nak nek doomi Gambien mu nga xamne mu ngi base fofu ci beul di Belgium momi di Saikou nak yag nañu gis ndaw yi nga xamne nak mu koy genné fi ci beul di rewmi momi di Saikou nak jamono bi gis nañ ne delu ci na fi ci beul di rewmi pour nak ñew xol yeen ndaw la wara mëna yebbu wat yebbu len fofu ci beul di Europe gis nañ ko melni ki gis nañ ne ndaw yu bari yu nga xamne jamono bi mu ngi len yebbu fofu ci beul di am Europe momi di Saikou ben tay jot nañ xibar ci mom sax won na ne dina am ndaw yu nga xamne dina len yebbu walé su moy delu fofu ci beul di Belgium pour rek yobul len ñu mëna def sen li di am trials fofu ci beul di am Europe ben tay momi di Saikou dem nak mu ngi won fofu ci beul di Banjul Kedji 5 ministerium bi nemeku digante poste ak ñi di hearts jamono bu nga xamne nak poste ñu mu yewin 2-0 mom 2-1 momi di Saikou sax contente la te gis na fa ay ndaw yu nga xamne amna yakar ne ndaw yoyu dinañ mëna dugg fofu ci biir li Europe pénétrer nek professional footballeur fofu ci biir li Europe kon nak ne mom mi di Saikou war nañ ko baye xel bu baaxa ba rañalé ko nek na ndaw lu nga xamne mu ngi sigil li di football Gambie di gëné ndaw yi leen yëbu fofu ci biir li di am Europe buñ baye